taxawaay ñi ngi sing Giorgio ren moo doon suñu fukkeeli at ñuy wàccee ñuy def conférence religieuse mbooloo mu bari teewoon nañ fa. ñi ngi ñaan yàlla at yi ci kanam yéen ñëpp ku ci yàlla boole rek nga ñëw fekkee ko incha allah. di ñaan yàlla cérémonie bi yal na ko yàlla barkeel, yal na ko yàlla jëmal kanam, yal na yàlla jàppale xale yi ñu màgg nekk ay kilifa déwén kilifa ëllëg, yal na ko suñu borom def ci barke yaa rasulullah. kontaan nañ trop monsieur Mbaye ak suñu président APE Issa Diouf. jërëjëf jërëjëf soxna madame Diaw kàddu yi am na solo kàddu na fasaana ñu la rek yal na yàlla gën a taxawu seen mbootaay ko yal na yàlla gën leen a dimbale sàmm leen aar leen naq leen ba pare incha allah dañ lay ñaan rek ñu joxal ñu ko daal di continuer liggéey pare moo ci ñëwaat ko ko ka bi dimanche ak la la ko defee ñu koy sant waa di ko gërëm ci taxawaayam léegi ñu may ñu réeré ñu mel ni saa yu amee yu mel nii est-ce que nga sekk moom ñoom moom lu def édition tey nag dafa gën a neex mu andi daal jeex ci yow boobu ñu ko gis jotaay yëpp kat lu rafet la ñuy kontaan loola mais lu ñuy encouragé ci liggéey bi def ci def ci kanam kontaan bokk na sëriñ Fatis ak ñi ko ni lay barkallah alhamdulillah rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd ginnaaw bi ñu sant yàlla subhanahu wa ta'ala Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu leen di nuyu ci islam di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh inspecteur de l'éducation et de la formation Kaolack commune Souleymane Diop ci la ñuy yëkkatee kàddu ak suñu collègue inspecteur Julde Mohamed Diaw nga xam ne dafa am ngant ndax lu ni mel moom si la xëy tey ci liggéey bi rek ñu teew fi teewal fi inspecteur Diop ak ni ñu ko waxee inspecteur Julde Diaw ndax ñun ñaar ñoo nekk foofu noonu ci inspection bi di yore lépp loo xam ne dafa aju ci wàllu njàngum arab ak daara ci IEF bi kon tey jii suñu kàddu ay kàddu cant la rek ak i ngërëm yoo xam ne dañuy jaar rek fi IEF jaaroon di wax ne ñu ngi sant directeur bi nga xam ne amul guddi amul bëccëg amul naaj amul muy tàng di Oustaz Mbaye ci góorgóorloom ak pastéefam ak engagement am waaye su ma ko waxee wax naa équipe pédagogique bi nga xam ne ñoo ànd ak moom ci liggéey bi di jàngalekat yi fi nekk xam nañ liñ fi toggoo ci ay coono xam nañ tamit seen engagement xam nañ tamit seen sellal ci liggéey bi waaye tamit du nuyu président parent d'élèves yi di monsieur Diouf moom képp koo xam ne rek yaa ngi IEF sa liggéey jëm ci daara xam nga ko ci taxawaayam lépp lu mu mën ak lu mënul mu ngi koy def ngir daara ji taxaw kon moom suñ ko waxee wax nañ bépp waajuru ndongo boo xam ne yaa ngi fii kon moom yóbbaale na leen waaye di sant tamit oustaz yi nga xam ne ñooñu fekkee ne si waa daara ji seen xew-xew bii mooy ñoom imam Kambe ñoom imam Mouhamed Moustapha Faye ñoom oustaz Doudou Diop mi nga xam ne maa ngi moom ñoo ànd jóge Fass Kowoon
ak tamit inspecteur yi nga xam ne ñoo fi jaaroon ci suba di inspecteur Lo ak inspecteur Niang Harouna Niang ak oustaz Mouhamad Lamine Fall ak képp koo xam ne rek teew nga fi tànk yi nga xam ne yëkkati nga ko ba ñëw fii yàlla na si yàlla bindal tiyaaba yàlla na yàlla fay la ci yiw bi nga xam ne ñëw nga bokk ko waa daara ji ci seen xew-xew bu rëy bii kon ñu wax ne rek état bi dafa def ay jéego yu mag a mag a mag comme ni ko IEF nettale sànq ñu gis ne fi nga xam ne foofu lañ mujjee mooy jël daara dugal ko ci biir système bi nga xam ne loolu xel musu ko woon a xalaat may ay daara publique waaye yebul foofu mais am na ay daara préscolaire yoo xam ne ay daara préscolaire publique la yooyu tamit état bi maanaam jël na ko dugal ko ci biir système bi kon nga gis ne daara dafa amaat beneen xar kanam boo xam ne ñooñu waa daara suñ si jàppee maanaam dañuy gis ne Sénégalu ëllëg bi ñu bëgg a tabax fii lañ mun a jaaree ba askan boobu noonu ñu mun leen a taxawal ñu am sañ-sañ yooyu mën yooyu noonu waaye am tamit taxawaay boobu noonu ci wàllu njàng ak ci wàllu yar ndax ku nekk xam na ne daara yàgg naa jooytu ñu jox ko ak xam ak sañ-sañam kon su yàlla dogalee ñu dem ba loolu taxaw ñu amoon inspection des daara loolu ñu mujj koo soppi def ko direction ñu amoon tamit benn bureau boo xam ne moo nekkoon présidence di lijjanti wàllu diine gouvernement bu bees bi ñu ñëwee samp rek ca fajar ga lañu daal di jël ci biir présidence bureau boobu noonu daal di ko soppi def ko direction nga xam ne dafay liggéeyam ci wàllu diine ji lay màcc ak li nga xamante ni mooy njàngum arab te ku wax njàngum arab wax daara kon loolu dafay yóbbu daara ci mu àgg fu sori foo xamante ni maanaam musuñ ko woon xalaat ci lu bees te ci biir loolu si lañu jël benn décret boo xam ne président moo ko signé mu daal di jox waa daara journée boo xam ne journée nationale la jagleel leen ko ñu jël tamit li nga xamante ni moom mooy jongante alquran yi ñu doon def ñu génne beneen boo xam ne moo ñëw yokku ci mooy grand prix de chef de l'État muy loo xam ne mën naa wax ne loolu yëpp daara moom moo ko moom kon tey jii suñu yàlla mayee daara bu mel nii ci 32 daara moderne yi nga xam ne ñoo waroon a samp ci Sénégal ci yenn ci région yi Kaolack yàlla may que mu am ci ay daara yoo xam ne ñoo bokk nañ ci daara yi nga xam ne ñoo samp mooy tabax nañ leen ba ñu pare def ca lañ ca war a def ci équipement affecté fa ay sëriñ daara ak ay ustaas yoo xam ne ñoo fa nekk di jàngale te loolu soo demee ci Kaffrine mooy IA bu mel ni Kaffrine loolu amuñu ko ndax soo demee ci Kaffrine ci biir Kaffrine daara bi mel nii ci fondation la yem nga dem ma dem Odar ci Saaña daara bañ fa tabax dañ ko tabax nii rek mais dara sotteegu fa maanaam jotuñ koo sax àggali ba koy raax kon tey su Kaolack amee lu mel nii ñu def ko siñ damay jàpp ne engagement bi IEF jël yëg-yëg bi mu am mun na am sax man xaw ma ko mun na am tamit parent d'élève bi amu ko kon ñu war a yëg ne comme ñun suñ jëloon benn engagement dañoo war a jël fukki engagement
parce que à chaque fois IEF daf ñuy wax ne daara ji na ngeen ko bàyyi xel bëgguma ngeen fay gëj lépp lu ngeen di def na ngeen ko njëkkee foofu ba tax na même ñoom seen dernière réunion bi li tax teeweewu moo ko ndax IEF santoon na ma ko ci teewaayu président APE bi ne naa ñëw fekkee seen dernière réunion mais dafa tombé wala ñu nekk ci benn formation boo xam ne directeur xam na ci dara looloo tax ñëw moo fekkee ko di feddali rek di wane ne maanaam IEF am na fu mu teg daara ji ndax doyoon na rek tey jii mu yebal ma fi wala mu yebal fi benn jàngalekat waaye yebal na ma fi ba pare moom ci boppam ak calendrier si bi nga xam ne moom la am mu si charge lool mu mun a taj-tajal daara ji ñëw teew fi jël fi kàddu kon loolu dafay wane ne kii lii fi mu ko toll maanaam sori na ci moom te booy wax ak moom da ngay xam ne kii lii lu mu gëm la kon su ko defee loolu dañuy may ñun ñu ñaaxaat waajuru ndongo yi wax leen ne maanaam projet bi dafa nekkoon ci phase testing ñu koy expérimenté al marhala tajribiya la nekkoon maanaam dafa juddu rek daal di faatu lu tax mu ne dafa juddu daal di faatu mooy projet bi dafa dem ba ñu war a tàmbali ubbi fekk projet bi jeex na PAMOD bi nga xam ne mooy projet de modernisation des daara mi waroon di accompagner daara ji nekkatu foofu léegi nag kon lan moo fi des mooy ne daara ji bu fekkee amul directeur bu am passif am ay jàngalekat yu am engagement am tamit ay waajur yoo xam ne xam nañ ne tey jii ñoom rek ñoo ci mën a jàpp daara ji mën a àgg fi mu àgg daara jooju du dem parce que ku nekk xam na ne tey jii éducation li mu laaj ci wàllu coût ci wàllu xaalis maanaam nit kenn mënu koo def état mooy ñëw mu jàpp ci wala mu am ba ay beneen yoo xam ne ñoo ñëw ñu jàpp ci léegi nag su fekkee ne loolu amul te waajur yi engagement bi ñu war a def mu manqué su boobaa daara ji fi mu war a àgg du fa àgg kon dañ leen di ñaan yéen waajuru ndongo lu ngeen jàppoon benn ni ngeen dee jàpp fukk nu ngeen gën a gunge daara ji ndax am na yoo xam ne autorité bi mën na ko waaye su fekkee ne ñi nga xam ne ñoom ñooy waajur yi ñoom ñoo ko porté si lay gën a mun a am njëriñ foofu lay teg suma baaraam ma ne leen occasion la ci équipe bi nga xam ne moo ñëw bees installé wu di gouverner actuellement ci réew mi ñun ñëpp xam nañ ne ñu bëgg diine lañ ñun ñëpp xam nañ ne dañoo ñëw pour defar léegi ñu leen di ñaan yéen su ngeen mënee ngeen ànd ak collectif bi nga xam ne mooy collectif de daara ngeen ñaan audience ngeen tegal ki fi nekk ndax bees la xamagul lu bëri ci daara ji te tamit nit su ñëwee doon gan bëgg na def fi ëllëg loo xam ne daf fi bàyyi ay jeexitalam su ko defee yéen su ngeen di dem ngeen def benn mémorandum ngeen bind benn mémorandum su ko defee ngeen teg ko ci loxoom wax ko ne ñun kat lii la ñuy xaar ci daara moderne bi nga xam ne dafa judd rek faatu léegi su ko defee dañuy gëm ne yéen su ngeen defee loolu ñun tamit ci suñu wàllu danañ ci xalaat naag inspecteur Diaw ñu xalaat seen IEF ñun tamit ñu bind ci suñu niveau li nga xam ne jàpp nañ ne ay orientation la yoo xam ne jàpp nañ ne IEF bi mën na koo jox ministère bi mu teg ko ci loxoom ci ëllëgu daara moderne parce que xam nañ ne am na lu manque bu bëri performance bi des na par rapport ak programme bi ñu tëddoo nga xam ne xale bi suy dem di fi def juróom-ñetti at dafay mokkal alquran su mokkal li koy tere mokkal lu néew la waaye dina am CFEE boo xamante ni dafay méngoo programme EFA mooy franco arabe ku nekk xam na ne fi ñu toll actuellement mënaguñoo réaliser loolu parce que dafa am lu bëri loo xam ne dafa sooxe ci doxalin bi
kon nag ginnaaw lu bees ñëw na fi te ñoom rupture la ñuy woote te mu nekk lu ñu gëm ñoom gëm naa ne suñu jotee lu leen ñiital fi ñu jëm daara ji mun na fee jaar soqaliku te pourquoi pas ñu mun a amaat yeneen béyee yoo xam ne à travers Banque mondiale à travers yeneen pays arabes yi ñu ñëw tamwil ñu financer daara moderne ñu mun a gunge ndongo yi gunge jàngalekat yi ci ay formation gunge leen ci équipement gunge leen ci lépp loo xam ne dafay ñoŋal liggéey bi ngir ñun ëllëg suñu doom yi nga xam ne ñoom lañu soxla ni ñu war a mel suñ fi jaaree ci daara ji ñu mun koo mel kon loolu rek lañ doon sànni ci ay kàddu su jubee ci yàlla la su dëngee ci ñun la ñu ngi jéggalu bu baax a baax di nag di leen tàggu wax dëgg yàlla di bëgg a yeeweeku donte bëggoon nañ toog ak yéen ba mbir mi jeex waaye dafa am lu mel nii loo xam ne daf ñuy xaar fële su ko defee ñu ngi yemale foofu loolu di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam jërëjëf Seydou Faty wax ji leer na dañ lay yeewi rek waaye ba nañ leen li ñaanoon rek mooy xale bi nga xam ne nii war nga koo jox cadeau bëggoon nañ ko joxal ñu ko cadeau mu bokkoon ci ñu war a primé xam naa dañuy wax rek xale bi Mohamed Bara Ngom élève bi ñuy wax Mohamed Bara Ngom moom moo jël lan moo jël étape 1 niveau 1 bon ñu doog a daal di des jërëjëf moo jël premier li ngay wax Bara Ngom très bien kon inspecteur boo may jox ko daal di ñu tàgguwaale incha allah beneen yoon taw bi yoon lu nii la de nii waa kii très bien Bara Ngom moom moo jël premier ba ñuy doog a dugg yees c'est bon ah macha allah mubarak yaa na la gis macha allah mubarak waaw baax na jërëjëf waaw ne imam baax na ñu ngi ñëw dem waaw baax na ñu ngi ñëw dem waaw baax na jërëjëf waaw oustaz waaw ñu ngi ñëw dem waaw ñu ngi ñëw oustaz ñu dem waaw waaw jël naa ko waaw Saliou Thiaré gi jege si fi inspecteur Kandé moo lay jox sa cadeau niveau étape moo ko jël première Ousmane Gueye da nga jege si nga jël sa cadeau yi monsieur Sarr bi da nga jege si nga jox Ousmane Gueye cadeau niveau 1 la étape 1 deux la jël Mariama Ndiaye ñu nga jege si jël sa cadeau Mbaye Touré
ñu nga jege ci nga jox Mariama Ndiaye Mariama Ndiaye nga jox ko cadeau Mbaye Touré wala Mbaye Touré daa génn ñu ne madame Kame nga jege si nga joxal ñu Mariama Ndiaye cadeau bi kon oustaz bismillah Fanta Mané jege si nga joxal ñu Mariama Ndiaye cadeau bi aw ci moo jël premier Fanta xanaa doon secrétu xanaa Omar Ndiaye yéen a nga jege si nga jël sa cadeau Oustaz Kame bismillah nga joxal ñu Omar Ndiaye cadeau bi ba du saag boobu jël na waja demel ni tuuti Moussa Mbaye ñu nga jege si Cheikh Omar Ndiaye ak imam Bousra Daarul Ilmi moo koy jox cadeau moom Moussa Mbaye bokk na si ñi nga xam ne tànnoon nañ leen ci jàng mu neex waaye daf kaa expliqué moom awa Voilà la remise des diplômes pour les meilleurs élèves du franco-arabe. Mohamed Sané ñu nga jege si Les meilleurs élèves du franco-arabe. Voilà élèves yi nga xamante ni ñoo gën a xarañ ci école yi ñoom ngeen gis ni jox ay diplôme pour neexal leen ko pour xale yi gën a mën a góorgóorlu ci seen njàng mi mu doon loo xam ne macha allah lu am solo la élèves yi ngeen gis ni yëpp mooy élèves yi jël premier ci seen classe yi ngeen seen ñoom ñu leen di jox seen i diplôme mu doon loo xamante ni lu am solo la. moom bokk na ci wala boog ñaar lañ woon ñu tolloo moom mu xaw a raw tuuti rek wala ñu jox ko cadeau bi incha allah soo ba léegi alxuraan ñu fi doon jàng bokk na ci ñi fi gën a neex la alxuraan incha allah yàlla nañ ko jox déwén kon cadeau yi jeex na léegi dañuy dem ci kitaab bi rek am tay fay Babacar Mbaye mi ñu ko ko tay ba mbaar ñu ko ci dëkk xam-xam tay ci lay jeex na